Global citizen. Sama Alarba lay laaj. Yeah. Comme Sénégal du délo ndukal du ñom lay xaar pour lu ma dundal ñuma gëna siiw té tax ma pëndal tay ñong yu xewi ba melni fulfël lu way di jaay bis dina lamb ñi la doon tacc ñolay gassal kamb fasiyene le soul ba nga paré tok ni jonn do si mën tous dalay metti ndax mëno xewaat bu ñi daw dem yaangi ñu waat am woon fit ba innové waat jël benen xétu rap indi waat man ba mu joté la ko def bu doon bébé mani mako neuf dañ na ci lu si kenn da jul motax ma am si lu si kenn amul indi fi bruit ak dégg daaj rap fi lu tok ak xel mu naaj mën rap bi ak ci bele dem bayi len ak ciowli wax yi mer yi gay yi kas yi ma ñew di laaj sama alarba nak sama alarba ngeen ma yore yow 10,000 no hell no 10,000 koma 40,000 way doxal way 50,000 alala 60,000 man buma ko laal 70,000 xana nga yok 80,000 90,000 man na ne 100,000 wa nit ku ne 100,000 yes 100,000 100,000 kenn par kenn 100,000 wa dina ma neex 100,000 jarna ko nak 100,000 wa kon ba 100,000 sama dekk bi dama ko min même jiko yi man dama ko min si yag doyo dal ñi len di beglo yëkëti la tay suba ñu toglo say ancien lo len gëné fi ñu jaar rek nga nara jaar siw nak du jami borom motax jëmal nek ni ko dal tay même wax bi lay dégg fu né wax len dëgg lool du yëfu ciune bi mi metti gën ngeen nek ku né wa ko si nek yoral na malar ba nak ay altiné la jaay ba tay ku né mën ko ndammo ñi di fëgg dañ jaay ngandé kré ñu tous té duñu nangu kenn duma reey jalema fan ci demb tay nga janima duma nek sey dol ngay dof dof lu ci bir nit ñi nan ñi chichi jay graw buzz bi fan ci bisu wo tous bëgg faté faté lu jox ma sama alal ba yow 10,000 no hell no 10,000 koma 40,000 way doxal way 50,000 alal 60,000 man buma ko laal 70,000 xana nga yok 80,000 90,000 mën na ne 100,000 wa nit ku ne 100,000 yes 100,000 100,000 kenn par kenn 100,000 wa dina ma neex 100,000 jar na ko nak 100,000 wa kon ba 100,000 kese 100,000 way bu fi kenn jaay graw lamb len pos yi muy gaaw boko si deful gisuma la mbaaw boko si def nak dig fa jaar naaw ngi sant yalla bankuma bi moko ñaané gantuma dañuy fo rek ndax ci la bok magetu rapper ko deg tok ye ngeen sen bop wacc len bu ngeen nekkon fan ci nangul len xëccu wu ñoo kenn doxal len su ngeen bëgge mu yaatu wayef len deugala deugala wayef len dong rek jox ma suma alal ko yo 10,000 no hell no 10,000 koma 40,000 way doxal way 50,000 alal 60,000 man buma ko laal 70,000 xana nga yok 80,000 90,000 mën na ne 100,000 wa nit ku ne 100,000 yes 100,000 100,000 kenn par kenn 100,000 wa dina ma neex 100,000 jar na ko nak 100,000 wa kon ba 100,000 100,000 kese 100,000 100,000 kese